أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهدون الكرام، نحييكم تحية إسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جئنا كعادتنا في مادتكم، وخاصة في قناتكم المفضلة، القناة المسمى بالعقل. ñu dikkaat nag ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy suñuy mawduwaat, parce que itam bul fàttane dikkoon nañu ak yow ci yennati mawduwaat yi. Tey nag ñu war a dikk waxtaan ak yow ci li ñu dippee mabaaxisul falsafa wa mushkilaatuha al asasiya, parce que itam comme que examen yi nu nekk lay dikkee rek, loolu moom moo tax nag dañuy yittewoo di la jox lépp loo xam ne rek lu lay jariñ la. Ba taxoon ñu muccewoon ak yow ci li nga xam ne moom mooy taarifaat ci falsafa yi, te ñu andi loolu la ñetti taarif. Comme que ñetti taarif yooyu doy na la nag, parce que falsafa dafa nekk géej goo xam ne kenn mënu ko xuus ba mu jeex. Kon nag lépp loo ci am rek mën na laa doy. Kon nag tey dañuy dikk ci mabaxisul falsafa wa mushkilaatuha al asasiya, maanaam falsafa ci yan mabaxas lay gëstu, maanaam ci lan lay gëstu ak yan problème lay dikk pour traiter ko. Problème yi nag buñ ko waxee mooy problème yi nga xam ne moom mooy fondementaux, moom la ñuy tuddee problème yi. Parce que itam des fois da nga gis ay problème yoo xam ne leer na yii nii ñoom ñooy problème yu fondement bépp mbir mu mënti doon. Léegi falsafa nag problème yooyu la dikk pour résoudre ko, nga xam ne nag ci al aql la ko teg, ba tax lépp loo xam ne du al aql rek moom mii di falsafa da siy daal di maandu. Léegi nag loolu moom moo tax mu commencé ci taxawulul falsafa min kulli al maarif ila baadi al mabaxis, maanaa falsafa naka la tourner, naka la wëlbatikoo ci niñ ko xamee woon. Moom lépp loo xam ne rek moom lañ mën a woon falsafa daal di gëstu nag jublu yennati mabaxas, maanaam ne lii nii kat moom laay gëstu. Parce que bu njëkk dañoo xamoon ne falsafa benn groupe la woon, groupe boo xam ne ci la lépp nekkoon, mais ñu dem ba jëmmi jamono groupe boobu dafa tas. Waaw, bi groupe boobu tasee nag ku nekk ni ko olof Ndiaye di waxee sos sa daaray bopp. Léegi loolu nag lan la jur ci daairatul falsafa moom lañ bëgg a xam tey. Moo tax mu ne fi l asri l yunani al qadim summa fi l asri l islami wa xatta awail al asr an nahda, maanaa ci unsur yi mu la tuddal, maanaa ci al asr al yunani, diggante boobu mooy comme liñ la wan nii ba bi ngay dikk ci li nga xam ne moom mooy al asr al islami ba si biir asr islami wa xatta awail asr an nahda ba bi nga yegsi ci asru nahda, maanaam fi jamono bi commencé di évoluer nank par nank. Léegi diggante boobu yépp nag nahda europien bi ci lañ gisee ne kaana mawduu al falsafa yashmulu kull al maarif al insaniya. Waaw, ci lañ gisee ne thème bii di thème falsafa daal moom moo ëmb lépp lépp luy xam-xam boo xam ne rek doomu aadama war na koo yittewoo, bu dee ilmul riyadiyat, ilmul falak, ilmul musiqa, ilmul jabr, ilmul handasa, yépp falsafa moom moo ko ëmboon. Ci kaw nag falsafa ëmb kum ëmb ulum yi nii nag ci la nag jafe-jafe commencé di am, ndaxte olof Ndiaye dafa wax ne ñaari kuu yi mënuñoo bokk men mbalka. Loolu moom moo tax nag bi entibaar il falsafa ilmul ulum wa ilmul maarifa al kulliya, moo tax ñu jàpp ne falsafa maanaam mooy ndayu xam-xam yépp ci jamono yooyu, ndaxte lépp ci biiram la nekkoon. Wal mubaadi al ula li kulli zawahiri al wujud, ak lépp loo mën a gis ci àdduna bi tamit al falsafa moom mooy balluwaay bi. Parce que bi ñuy jàng taarifaat yi ci falsafa, taarif bii nii andi woon nañ ko si mooy al falsafa ya ilmu mubaadi al ula li kulli zawahiri al wujud.
لول مو موتاخ نك مون لو كان الفلاسفه يبحثون في تلك الموضوعات موتاخ ني غستو تي والو فلسفه دنجون غستو تي موضوعات يي دي بغا نيو دينا نيا واخ يان موضوعات لنج دان غستو من خلال منهج التامل العقلي وانت نك تي بير معنا يون ويغا خاني موم لنج تودي التامل العقلي لي بلو مانتي دون خلات موم موكو لال تا تي كاو خلات تي غي مانا امي ليغا بغ بو فكانتني ياغي خلات ساي خلات دي خي دي گندي يوكو لول نك موم موتاخ من مع بدايه عصر النهضه فلسفه كان كوماسي دي ايفولي بي عصر النهضه الاوروبيه كوماسي واكتشاف المنهج التجريبي ني ديكوفرير ليغا خال موي المنهج التجريبي معنا والو اسيانس لپ لو مانتون تي كاو nga essayé ko ci ngay mëna amé résultat وانتشار التخصص معنا تخصيصات معنا نيت كو نيك اك لام مان ني جاجلل كولو ني كي ني كات رياضيات لام مان كي كات فلسفه لام مان كي كات علوم القران لام مان معنا انتشار التخصص معنا كو نيك امنا بن افير بو خاني دال بو مان لا بو خاني نيب راني نان كسي با جاجلل كو مبير مومي نونو نينا تي لول ناك انفصلت العلوم الطبيعية عن الفلسفة تي العلوم الطبيعية دا دي داغي تي فلسفة نيكات موم مانوتو لا اند اك فلسفة واو مستخدمات المنهج التجريبي يعني تي نكوماس جيل منهج التجريبي معناها دي اسي دي اسي با ريزولو سين بروبليم واستقلت العلوم الرياضية بمنهجها التحليلي علم الرياضيات موميت دال دي جيني تي لانغغي توب بن علم بني وخ المنهج التجريبي موميت التحليلي معنا والو التحليل خدنا تاي اون فوا ديفيزي نانغام نانغام موي تحليل انا لي برومونتي دون رك خدنا بور nga am ci resultat il faut nga tahlil ko wante علم الرياضيات بيم داغي موم جير يونام بون تودي التحليل وانفصل علم الفلك والموسيقى والاجتماع وغيرها yep nak dal di dag bi lolou amé ci lañu gis né li di ilmul falak wana ñu xamanté dañuy gëstu jëm ci walu bidiwi parce que itam xam xam dafa yaatu waaw waaw xam xam dafa yaatu kenn mënu ko dajal nak lool mom motax itam ulum yi bari lool am ñu tuddé ilmul falak nga xamné ñoñu mom ñi kay yittéw mo ñuy gëstu ci walu bidiw yi nga xamne tay ñoom dinañ mëna dawal li nga xamne moy seen ilm don tere nak ñi ngi won ci bir da'iratul falsafa ñu jek jek wali wal musiqa ilm al musiqa ana wal music xam xamu music wa wa defé piano yek tama yek sabar yek ndënd yek noko mëna tuddé rek wa philip yek lepp ci bir mana lool pour del ci wal music ñom itam dal di dag persen langue bop nekat mënatu ñoo and ak ñi nga xamne rek ñom ñoy gëstu ci walu falsafa ndax te ñom dañoo def takhassus waaw manam gëstu nañ ci mbirum musique ba gis ci seen bop kon nak war nañu mëna ber seen daaré bop motax ñom do musique ñu daggé ci langue gi ber seen daaré bop wal ijtima ay mu ijtima ñom it waaw pour delu ci walu penc mi walu société bi ñu xamné kat fim tourni mbal kam mom mënatuñ ka bok ak wa falsafa ñu daldi roccé ku ndank wazilga ak ñeneen ñu tuddu ñu bok tak ñi parce que añ mu riyadiyat ñepp dañu genn ci li nga xamné mo moy mbir ni légui nak bi li lepp amé mana ñi nga xamné ñom ñoy gëstu ci walu tabiyan genn ñi nga xamné ñoy gëstu ci walu riyadiyat genn ñi gëstu ci walu al falak genn ñi gëstu ci walu musiqa genn wa ahlu ijtima genn legi nak wala qad baqiya fil falsafa thalath mabahis ra'isiyya legi falsafa ñetti banqas la déssé yo xamné mo koy may doole te si lay mëna sukkandiku legi nak ñett yoyu tatawafaqu ma'a al manhaj at ta'ammuli al falsafi moy tax nak mu meuna demal yoonu bopam momit comme que ñom ñe ñep ku nekk dem nañ mom légui day daal orienter wat organiser wat da'iram da'iratul falsafa légui nak bo xolé mu le wax ya
ثلاث مباحث لها، عندي مبحث الوجود، مبحث المعرفة، مبحث القيم. نيت مبحث يوي موم مو ام تي فلسفة. خلنا بروشين فوا ان شاء الله تنجي نيو دي واخنا يوي دي ابو نجاجف.